xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Pape Ngagne Demba Touré di directeur général bu SOMISEN yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci scandale yi doon am ci or bi ginnaaw bu fi président Macky Sall di doon nekk président de la République ak ñoom régime bu bees bi naka lañ daal di nama daal di taxawee ba scandale yooyee dootul amati ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di Pape Ngagne Demba Touré ne ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ci atum 2013 jàpp atum 2022 ci réewu Sénégal daal dinañ fiy génnee or gu bëree bëri bi nga xam ne état bi amu ci woon benn contrôle waaye tamit état bi amu ci woon benn bénéfice ne or boobee buñ doon xayma ci xaalis yu mu daal di toll moo ngi toll ci 7,2 milliards de dollars maanaam 1500 milliards de francs CFA. kii di Pape Ngagne Demba Touré daal di wéyal ne ngir bañ scandale bu mel noonee daal di amaat seen régime ñoom dañ fay daal di nama samp benn compagnie minière nationale. te ne ginnaaw bu ñu sampee compagnie minière nationale boobee dinañ daal di tamit étudier waat suufu réewu Sénégal gi yëpp jaarale ko par la géologie di science bi nga xam ne moom mooy jàngat fan la ressources yu baax yi daal di nekkee. ne si naka noonu état bu Sénégal dina daal di xam zone yi nga xam ne foofu la seen ressources yu baax yi daal di nekk ba noppi ñu dem daal di étudier ressource boobee quantité bi nga xam ne moom la ci réewu Sénégal am bu ko defee ñu daal di encadrer ressource boobee ba nga xam ne buñ koy génnee ci réewu Sénégal di ko jaay réewu Sénégal dina ci daal di am xaalis bu mu ci waroon a am duñ ko jël rek di ko bàyyi ay entreprise étrangères yi nga xam ne lépp luñ fi tibbee presque dañ koy yóbbuwaat seeni dëkk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.